loolu mooy politique éthique la tant que amoo benn indépendance ndax man dama naan politique mu ngi démarrer ci base tant que parti bi ki ko moom mu ngi naan maa moom parti bi lu ma ci neex jox kenn du cotiser ba léegi danaan maa moom parti bi lu ma neex laay wax kii moom mouvement bi la même chose bu ñu géré noonu ba géré ko ci état mais affaire bi du dox waaye kenn ku nekk da nga war def ni El Hadj def tey ku ci nekk seet lan nga war a mën def lan nga war a mën a apporter pour affaire bi dox parce que nag bu ñu wéree mbir aujourd'hui ñun ànduñu ak état kon moyens yi ñu war a am bariwul kon bañ ko war a sakkanal war ko gérer pour mën def suñu campagne mais su fekkee fenn fu ci nekk dañ ko bëgg a jàppale financer ko bu yàggee du dem mais ni ngeen def mooy noonu bu ñu booloo rek kenn ku nekk jàpp na mu war a jàppe je pense bien que mën nañu régler problème bi ba faire avancer li may wax encore une fois de plus moom laay wax njaareem na ngi gëm seen bopp loolu moo am solo kenn du ñoo defal ñu dëkk te ñoo lànk kenn du ñu imposer qui que ce soit on l'acceptera pas parce que en 2014 ba ñu gagné ba tey yàlla li ñu defal sutura yu bari di changé ñun mën ne quartier bu ne mën nañ fa def bilan tey fii tey quartier bi boo fi doon dafa lëndëm carrément seen tali bi tey ba ma ñëw di ko tracé am na ñu sant Diop ci angle ba day na 1957 dañu commencé tracé tali bi lii du am man ko bii tali de dina am ndax bii projet wute naa ak yeneen projet c'est je sais que dina jaar champ de course leeral ko rafetal ko def ay lamp fii ngeen jënoon tey fii ay mbalit la woon mu nekk sën ba nu ñëwee ñu ñëw dindi sën bi mu ngi nii mais nekk fi di waxi bilan dañuy sonal rek bilan bi kenn ku ne mën nga ko wax sa koñ sën bi nekk fii ñun ñoo ko dindi ba mu set wicc ba dara desatu fi tey mu ngi ne leer nañ te am nañ benn projet fii ak 2 mois normalement su dara yàqul dinañ ko defar ba mu ni boy am nañ plus de 100 millions yu ñu war a investir fii ci kii bi ñu ngi ciy waxtaan ak ñu fi nekk oto mbalit yi gis ngeen ko tracteur bi mu ngi daw benn tasseuse yi ñëw nañu te dinañ continuer sañ programme li may wax nag mooy na ngeen xam ni njaareem sas ngeen ñu de ndax koo jox maire mu ñëw nga jox ko député kooku desalu toole dara waaye da ngeen dalal seen xel xam ne duñ leen jaay duñ leen weccee duñ leen asaalu ndax njaareem depuis 1960 presque kenn defu fi dara te loolu dootuñu ko may te benn gouvernement feera bi tey en 2008 la am 2008 la feera am Sénégal njaareem bénéficié wu ci ba ma ñëw reyante ñu doog cee bénéficié wu loolu mooy lan amul tul luy am Sénégal fii maa ko wax te waa njaareem dootuñu ci am ñoo lànk dootuñu ko nag loolu mbooloo moo koy maye ñu nekk benn déggoo di xàccandoo di dóorandoo ngeen dem jëli ji ko ngeen organisé wu nekk équipe xeex ndax élection yi bu leen jàpp ne élection yi yomb la bu leen jàpp ni affaire bi dañuy gagné parce que du yomb parce que su fekkee da nga ko janoo ña nga xam ne am nañ moyen am ay moyens nga xam ne déjà bokk ci état ñooñu yow tey booy janoog ñoom bu leen xeeb da nga leen war a sóoraale bu leen mayee dara dugg néeg par néeg kër par kër dugg ci terrain mu la moyen benn weer moo fi des waaye nag ànd nañu Khadim Gueye président monsieur le maire président rek tàccu jëluñu quartier yi tamit bu jour élection yi ñëwee tamit bu ñu def lu ñu war def du dem na ngeen dalal seen xel ngeen conscient xam ni carte yi mooy gagné ngeen teel ko jëli teel ko nettoyé ñoom nag lépp lu ñu mën a wax ak lu ñu mën a def bu leen déglu ndax discours ba nga xam ni monsieur le maire day dem ngénte monsieur le maire day dem ay dëj waaw man bu ma demul ngénte demulul dëj yëguma nit ñi mais lan lay def man ab maire mooy yaay xanaa nit ñi bu ñu la falee mais nga yëg leen mais lii day jeex ñun tey jii maag président sañu pal gi en tant que maire en tant que weer a ci des kon léppay jeex ci àdduna ne leen dalal xel yi tey yëg nit ñi tey ànd ak doomu aadama yi ñun de lu ñu am yëg nit ñi moo ñu ko may
koo fi yëgul du la yëg koo fi toppatoo doo toppatoo kon nag wax ji mooy El Hadj ñu ngi leen di sant ci mobilisation bi ñu ngi ko gis bu baax waaye lii nag du tee su ëllëgee ñun ñëpp laxasoo def ay parrainage dugg ci terrain bi weer bi mu def ay proximité dugg kër par kër wax ak nit ñi expliquer leen xamal ni Njaaréem kenn dootu ko tayleeti ab ministre mënta nekk maire ministre rek déjà li mu am ci liggéey dafa bari ak lu mu mën a doxal dafa bari nga bëgg koo boole leneen mooy lan ku la waxoon bàyyi sa ministre ñëwal nekk maire doo ko nangu lan lañ koy doyee base ab escalier ni nekk naa maire ñu def ma ministre nga dem toog Dakar bàyyi fi yenn nit ñu di gérer suñu commune loolu mënut a continuer expérience boobu du même kon ab maire day nekk ci dëkk bi di yewoo ci dëkk bi mu nekk maire local xam li fi nekk xam roq-roqaat yi xam koñ mais mënoo di waje fa Dakar di jullee fajar Dakar dëkk Dakar say doom di yewoo Dakar say jabar di marché Dakar di dem ci marché Dakar say voisin nekk waa Dakar yow nag ñu nga jóge Ndakaaru julli fajar ñu julli jee fajar nga ñëw bëgg ñoo yilif ñoo lànk loolu mënuñu ko nangu maire dafiy dëkk sama jabar ma nga ne marché ba lay dem di mbëkkanteeg jigéen ñi samay doom di jàng école kër Xaadim man ma nekk fi 12 mois sur 12 mois maa ngi fii sama kër yëpp a ngi fii sama ñaari soxna yaa ngi fii dew ma fenn kon nag maire day dëkk ak yéen am ci yéen yërmande dëkk nag boo fa dëkkul sa doom newu fa sa jabar newu fa say mbokk newu fa kenn newu fa mais dëkk bi noo koy bëggee nooy amee yërmande ci boobu dëkk kon nag loolu affaire bu yomb la discours bi dafa simple fal leen ñi ngeen dëkkal fal leen ñi nekk ak yéen su ko defee jàmm ni ñooy la affaire bi amul benn complication kenn dootu jógati fenn naan ñu diw laa tànn na ngeen topp ci ginnaawam parce que kooku diw moo ne na fi nekk te diw mi fi nekk nee na ni ñëpp déggal kooku loolu mëntut a nekk nañu bàyyi nit ñi di tànn ñi leen neex loolu moo fi am xanaa julli sax benn rakk mu kenn du ko jullee naafi la xanaa ñaar la waaye def nañu benn nañu mayaat ñaar ñu yeggale naafale bi jàmm na ñooy avance